Nous sommes les citoyens invités, Diallo El Bachir Diagne, le grand serigne de Dakar, El Hadj Bassirou Diagne, Mme Diop. Alors, nous les gérons beaucoup, Diallo. Nous les nuits également, nous les nuits également, nous les spectateurs ITV. Je suis venu à Sénégal. Je suis venu à l'ESMB, à Dakar, à la télé, à l'Université. Je suis venu à l'Internet, je suis venu à plateau bi nak fekk na fi sama ben pap bo xamantene ci circonstances yu ñu xamanté xamna bu ñu dawalé waxtaan bi di dañ ci egg ma ngi nuy ñëpp alors dara jëf nga nekk ci fondation El Hadj Bassirou Diagne lan motax ngeen créer fondation bi wa fondation bi de dara taxuko wonu juk luddul xol ni gor gui daan doxé rek ñu né nañ ko jëma pérenniser pour garder mémoire dama sétlu né bi mu tëddé barna yu ma doon sante yo xamantene ba legui rek ci loolu la nek motax pour yombal li fi ak yombal accessibilité ñu créer fondation rek xamna legui lepp da ci dugg rek ci dimbali nit ñi topato nit ñi dindel nit ñi ordonnance topato élève yi bëgg jang di topato comme li ñu def ni setel armée li di dimbali neuf du doli surtout nak surtout social bi dal ci gënte alimentation ak santé depuis quand ngeen ko créer waaw mom mi ngi laqku 2013 at bobu presque lepp mako def donc année bi ci top rek comme soukoro koré ak tam xarifé ak tabaski ak yoy dama continuer rek lancer ko voilà moy 2014 laqku créé waaw mi ngi laqku 25 mars 2013 oui. Mais dernière année bobu on a fait beaucoup de choses yo xamantene xamna né bëggul na am relève ci liguey bi oui. Ma xam li ma xam rek dal di créé li ñepp duggal ci sen loxo oui. Alors fondation bi ci lan la sukkandiku parce que gis nañu yeen dafa ay activité yu bari bari lan mo ci jappelé lan mo ci ki ba nga xamné yoy yeb dañ ko mën def à travers le Sénégal waaw suñu walu bop xam nga yalla mom lélé dalay def distributeur automatique ndax né dañu yalla waccul jox kenn dara faaw mu am fu mu ko jaarale ñun nak gëm nañu li ñew yeb momuñu ko ci loxoy ci nit ñi la jëm lélé am lu ñew lélé am lu ñu liggé lélé am lu ñu for rek mu duggat ci nit ñi mom fo mu jël ci neena ñu ñaar mo am ki la yalla ne bu ñewé nga jox ko ak ki nekk sa xel nga ne bu ñewé ma jox ko waye ñun bari nañu yalla yebal ño xamantene li fay li ñu fay jël ci dañ ko fay fekk ça dépend nak lepp nak ci lu set la ak lu lew pa bi njabot na ñi ngi liggéey amna astur bu mu fi bayé won tamit ñing koy liggéenti rek laqar ci waaw waaw sant ko gëreem ko comme nu ko waxé sama dom la ndax té Bachir Diagne bobu non ak Bachir fofu la té gor gui tam mu nekkon sama way ndax té je me souviens bari na ay lebu yu amone ay souf ci luñ doon tuddé tundu ci plateau ño xamné ay titre précaire la won c'est par l'entretien de El Hadj Bassirou Diagne lako Ablaye Wade transformé def ko ay titre foncier c'est pour seen borom té lool non man j'étais dans la presse ñu ligéyon ci té momi tamit nak mëna confirmer ni effectivement on s'est connu dans des circonstances sur le social té lool malay wax ni ay 2010 la won 2011 mo amone ay turku yu fi daan ñew doon def ay social mu nekkon ci loolu donc ci lool la kay gis ba tay ci lool la kay encourager ndax té nak dañu doon rew mo xamné bi nak social daf fi am doolé ndax té social mo tiyé ñu bari bari na ay borom kër yo xamné bu ñu yéwo lañuy suturlo dégul sen poche mais nité kay yëkëti di len ko défal maintenant nak ay fondation ak yini mel bu amé moy c'est des structures organisées té nak luñuy xaar ci structure organisée moy transparence et reddition des comptes ndax té bu fekkenté né yaangi jëfëndiko alalu jambour parce que fondation boko taxawalé da ngay am accord de siège état da lay défal accord de siège nga mëna am ay exonération ci yenn yi nga mëna duggal matériel et cetera kon nak la ngay liggéey tamit nga xamné ay nité la kay jox ño xamné dañuy am RSE yor social di ci duggal seen xaaliss ak ñoon ñoon dañuy xaar ci ñom tamit ngeen leen ah joxon ngeen ñu nangam def nañ ci nangam def na ci nangam le reste nak bon c'est du classique ndax té ku njaboté lo jurul sax mom forcément bu ñu ñëwé sa kaw il faut nga am lo leen defal waaw xana di encourager rek di ñaan parce que réew mi surtout fa mu tollu danaka fu bari loxo joté wut gannaaw muy ci paj mi dans le domaine de la santé muy ci yenen ak yenen tayna bobu dañ ko ci lim rek mu doon bu ci am solo waye tam xeyndé ki agni ratam ci ñu bari tay mënuñu ko té sa sere sa ñu yéwo dañu yaakaar tay rek xeyna suma mulé fa ma xey wala lamay xaar dugg sama gafa warna am djublu way ndax dem sakku fofé ndimbal donc ndimbal gogou nak nit su joggé
yalla xir ko ci walum dimbal je pense que ku mel non lañu mën rek mom moy ñaanal la té gën la encourager niko niñ koy waxé tam ka taxaw di dimbali askan wi nga xamné nguur amone tank bu ci wara mëna taxawé su démé ba kenen ak kenen diko def ñu mel ni ñooñu ces genre de fondation nañ leen di bayyi xel bu baaxa baax ndax té tay ak luy mën di am taxaway bobé ñom nguur waron na ko mëna am waye nak suñu démé ba xaratuñ ko ndax jog nañu jitu leen ci la nga xamantene mom lañ waron mëna def je pense que la ca dess mom moy au-delà ci exagération yoy Bachir tudd ak yeneen ak yeneen je pense amna yenn djégu yo xamné suñ ko taggé mëna gëna gungé nit ñi ba ñi tam lañ leen di gungé ñu def ko ci askan nga xamantene moko soxla te mom moko yello kon nak xana rek gën leen encourager ci taxaw Diallo duma vraiment ñow gum ci désherbage cimetière Bakhia bu Soumbéjoun da ngeen def également li nga xamné mom moy ay solidarité parce que je crois bass ñëw na ci la social lu bari sul mo xam muy koor wala lul koor est ce que lolu batay yeen ngoy nek du woyene xam nga social bi dañ ciy dundu ndax ko xamantene suñu kër presque chaque jour mana leen dan tek nga jàngé ba wacc ñu ne la añ bi jeexna outal lo lolek xam nga lolu dañ ciy juddu bi démé nak ba goor gi nek mak nak ñu gën ko taxaw rek gën ko aaw waye nak dafa tuddu legui turki ñoo ñu gëna lancer nak ndax jamono bobu dafa fekkon yavu selim nekkon fi exactement chaque année ay homme d'affaires turku di fi ñew di fi andi sabilillah sabilillah nak limu wax dang kay tek ci loxo ñoo xamantene soxla wuñu ko ndax dang kay tek ci loxo ñoo xamantene duñu miskit parce que amo droit lek ko donc loxo yu set yoy nak biñu ñewé ci man ma and ak ñom doon ko sédélé ci dëkk bi sénégal yépp nak sans exception amna année bo xamne dem na sax ci mariam faisal mu recevoir ma pour ma xamanté ak ñom ma yëkëti 25 millions en nature 10 millions en nature 15 millions en espèce ñu jappalé ko pour fondation momit mu doxal fondation servir le sénégal lolu am ti lolu mom moy suñu première action jamono di dox ñu and ak ñom def tam xarit jamono di dox ñu and ak ñom di bënn ay téne jamono di dox ñu and ak ñom di défar ay bourse ci Yavu Selim bi di sélectionner xalé yi nga xamantene seen loxo parents yi demagul non ñu may leen ay bourse faf yalla xéet ak Macky Sall gënë leen réew mi ndax Erdogan ciow lolu fi amone terroriste yoy ñu ne nañ leen gëné réew mi bu tecc école yépp donc 3000 familles ñoo ko doon jàngé tecc tañ ko comme nak nit ñi ta am nañu affiliance tam dañu wutsi chaque wéru koor chaque nangam té li fi néwut fi ñu jëma nak continuer rek motax nak mu metti lolu instant bi metti na trop parce que ba légui nak ñi ngi def sukur koor malgré tout ça ñi ki continuer def sukur koor dañ ko daan def bala ñoñu ñew gën ñu ci jappalé ndax imagine toi ku ñew neul 100 millions ngi sédelal mako xam nga lolou dem beul lu for la wa mais nak ñun nak daawu ñël xaar dañ lañ wax nañ and ñu jindal leen ñep ñuy fay par chèque ñu tek nak def ay jaka yobbu ci jumaa yobbu ci pinci yobbu fepp lolou daal li doon liggéey ak ñom fofu nak yalla def problème am entre état ak état Erdogan demandé ñu jël leen fi ñun nak wursak yaasuna yamul woon ci lolou rek ñeneen ñu bess tamit ñi ngi fi deju dimbali ci ñooñu ndax xam nga sénégal dafa naqaré waxé sama papa mus naka wax ci ben waxtaanu rawat mbay narawane mbay mi chaque jour suma ko feugé mu jox ma 2 millions dad na nak ñukoy dégg ci radio bu mu tax ngeen dem kërëm suba diko feugé dé tay ji amna juroomi ti jox xamne suba len lay moon rek bu suba ni wutali len sonal len té xamna yi lolu dafa metti ci jamono ndax laaj kat yi dañu upp trop la demande est supérieure la arlof am ñoo xamne tay ji ñi ngi ci dëkk bi di def lu baax suma len limone tay ji dégg na ah bon mais nak bëggew ñuko nonu way dal xamna nga dal lepp luñu def lu set la lepp luñu def lu leer la man nak li tax ma neex ma sama affaire neexa dafar man dañ ma fekk ci def lu bax te dafa am lo xamantene sama papa dakaran wax dafa am faqir am miskin faqir moy ki ne keureum rusa yalla wal rusa lepp rusa ñaani nga fekk ci bir keureum teral ko koku tiyaba bi day doubler ki nga xamne rusa yalla wal nak mi ngi ci talib bi man nak ñaar ñoon ñep dama leen cibler man bo day set sax ñi ne ci bir keur yi lay gëna topato ndax yalla wal nga ci mbéd bi ligi la plupart séré wuñu ñepp yalla wal ligi ndax dañ ko def métier té yalla wal da am ko mom mi ngi ci bir keur yi wara fay ndox wara fay courant wara joxe dépense benn keur benn nit ci ligéy am maladie chronique ci bir keur ga bu cancer amul diabète nga fa dialyse nga fa nga bëgg respecter les trois normes du sorti man ñoo la cibler wa té ñoo tamit da am borom wala motax kuma jox sa alal yalla xamna né damay bolé ak lima am doli ci waye soxla mako ndax amu droit lek ko waaw kon gañu ci japp nank jappal ma japp doto doyul waaw sama la ma lettre nak comme sama fondation amugul keuy sama lettre musu dugg ci ben ministère sama lettre musu dugg ci ben DG
sama lettre mësa dugg ci ben ONG amé lu tax lolu dañ bo la keuyit gi dafa xawara jaxaso amone ay problème familial nangam nangam yu sew sawan xam nga li nga wax légui defal né lu la yank ci am té dotu nalaw amako tax suba ma ngi ni 6h du matin war na ma fekk ci désherbage dina ci ñew légui kon xam nga man mi ma gëna son ñep waye comme jihad la rek ndax ku nekk sa façon té goor gi dafa nekkon lo xamanteni lu wu bëggoon la ma sax ci rek waye lu metti la rek ndax joxe dafa metti oui té jëppay laacc légui oui fondation El Hadj Bassirou Diagne dorna c'est pas la première édition hein le désherbage xam ngeen koy def ni dor ngeen ko ay bëss bëlé ngeen koy continuer également suba gannaaw suba alors fofu rek lay yam wala amna yeneen lu ngeen cibler wala exactement expliquer ñu un peu désherbage nak lay désherbage suñu baye da ko daan def ak Pamit Diène bobu maire yi melu li tay maire yi bari wul maire Medina maire bu siwlo won Pamit Diène day génné camion yi ba Mamadou Diop fi nek ñu def ko affaire wu lebu légui nak aduna day dox légui nak yof bima ko songé man nak UCC ñew ci andor waaw bobu sax defena Khalifa Sall mi nga won ci ci naktom bobu suwa am wardi li nekkon fi comme maire waye man dama focaliser won rek ci mass cham UCG Karim fofana bolé won mak mom donc ñu nek ci di liguey amna un jour bo jambar deug la parce que premier bima ko Karim fofana mo dem ba keureum passe mako téléphone mune ah Karim fofana li ko déplacer ba sama keur lolu xamna né ko yittal la man ko ñun dal dañuy bay armée li soxla won une main forte mu yonne ma jour bi ñu ko jappé 1000 personnes ak ay tracteurs ak ay camions double parce que ligay wax ni dama deug ñu bari diko cédé par rapport ak mom man wax deug yalla musuñu sék yoyu mais amna ci témoignage yu bari yo xamné walu sététal yi ak désherbage yoyu dañ ci taxaw taxaw solo dafa am solo parce que loxo loxo wala mais ñu bi jappalé ndaw ci yoyu ñuy def parce que lool tam day bax également non seulement da fay def professionnalisme parce que biñu joré ñax bi dañ leen ñax bi du fi fana ndax mën nañ ko taal mu andi benen affaire te xam nga da nga nan gis ñax bu ñu jall balenen am ci mais ci saasi lepp rak tak kon min na simtiere simtiere abattoir bi nak dafa am ko ko baaxoon daan def seigne modou kara mo daan jëlé xalé yi tolam yépp indi ak Pamit Diène ak Magou Dakar yi mais nak yalla atena seigne modou kara depuis 2015 la dernière la gëja def dernière activité donc simtiere ñax yi dafa dem ba am doole ba doon ay garab ba yow légui bo waaw diko drone bi survoler ay garab rek ngay gis tombe yépp rër la waaw yi tot na yi mab na donc lolu mo ñu motiver nga xamantene dama fa am mam waaw dama fa am wala gis nga drone bi bimu ko timi li ay tombe la waye gis nga daga dem ba do tok gis legui nak dina la andi la benen drone suñu paré nga xamne simtiere rafet la ndax bâtiment yeb dinañ genn commencer nañ ci liguey bu baakha baax machallah man nak li ma gëna motiver sama mam Makhtar Diop mi jur Mariam Diop Makhtar mi jur sama baye dafa teud te tabax nako amna tableau am nit daf ma rir ndax ñax yi ñoo baré yoon bi xamantou fu may jaar te mën na doxit am ci lu ma dugg lu ma wurtu dugg motax ma taxaw dima sétijé mars nak comme dima la wax ni nekko nak simtiere yi nak dafa bokku ci Dakar dañ ko wara topoto munema je suis à ta entière disposition ma séti nak monsieur le maire de la ville de Dakar Barthélemy Dias mu bolé mak directeur de cabinet ñu nek ci liguey bi bo baag légui nak weekend beul ñi ngi ci won weekend bi lañ koy égali weekend bi nak li tax mu gëna neex dafa tombé ak ziar Cheikh Dou Wad Fouti ñi ngi koy ziar ñi ngi ziar famille bi weekend bi di ñew tamit day gëna neex ndax day tombé ak aljub bi ñu ubbi jumaay bok bi nga xamanteni ba day xalé ba tay 50 ans ngi ubbi wul kon ñun tamit ñi ngi bok ci bandex bi ambiance dal amul dëkk bi waaw ambiance parce que jour bobu gis na ko ñu joggé di balé ji feulé ci fiñu wara def affaire bi di ñew ci cimetière di baganté ma xamné rek loolu lepp bax la rek waaw c'est important par rapport désherbage parce que da fay bax également ñi nga xamné ñom ay courriel lañu association la fondation yi di gestion scan wi waaw mais également def ay activité de nettoyage cette satellite ak yoyu ci yenn diwan yi wala yenn bureau yu c'est très important bu dé ñun suñu côté bele wé li nga ra dañ koy teugal ay ndënd waaw nga xamné bu nawet bi jéxé avant que école yi di ubbi dañuy teugal ay semaine du yo xamné ni chaque jour nit ñi dañuy dajé ci armée yi défarat ko défarat ko waaw c'est important c'est important c'est important ndax té ku si nek am nga bokk bo teureul fofu lolu bo xamné bi ni donc ki maintenant après nak leneen li tamit nak modi ni dañuy ñaax yenn structure publique yi ñuy duggal seeni loxo ci action citoyenne yu melni donc lolu aussi par exemple tay ji ni ki ñew na indi ñett pelam kenen indi na ñaari brouettam ki indi wu lolu ki amna ndox bu mu mëna jox ni diko ñew lolu yëpp jappalé la parce que en réalité nous sommes une société
qui doit vivre de solidarité parce que dafa bok ci ñun ndax té lu muy wax non nan suñu kër dañ nan tag mbana nga ñu ba paré ñu wutal la lo lek parce que ça veut dire que du wa kër gi rek voilà kon nak ñi non social bobu non dafa yag ci dëkk bi ni fi ni bo démé village bo dem ñi la bolu gan ñi fa kër chef de village ñu yaan xamna limay wax mais chef de village bobu day tek benn bol bo xamné bu gan ñewul bu ngone ñu jox ko dëgg la ñu jox ko xalé ñu dogana loko dëgg la donc social bobu non dafa wara am ci lepp dafa wara am ci action yu meli dafa wara am ci école bi dafa wara am ci santé bi maintenant nak ay action la yo xamné en principe état moko mom quand je dis état moy état central ou état mairie parce que la gestion des cimetières relève de la compétence des mairies donc lool nonou bu ko maire nak gissé kou len ci jappalé nak ñom dañ ci wara gëna duggal sen loi j'ai été sur le facilitateur parce que on a fédéré ñu tout une table UCG tok la mairie ville de Dakar tok ma wax len li ma bëgg en tant que facilitateur légué sax bu UCG soxla dara ci maire man lay wo maire bu soxla parce que par exemple dem ñi nga waron jëli mbalit bi wa responsable maire bi man la woné ma dimbali ma sa gaay yuubu mbalit bi kon xam nga lolu en tant que ñom kess do ñu ko won ma donc lolu yëpp ci ligéy bi la bam cimetière bi nak li tax mu gëna am solo emblème sénégal yi fa la dëkk lolu moy problème kou reguey waxal lamine kou reguey lolu moy problème bi quelqu'un comme lamine guey beaucoup tuddé nel lamine kou reguey tuddu nga ñep quelqu'un comme blesse diagne beaucoup tuddé tuddu nga ñep mon kay machallah est ce xam nga oumar blondé diop limu daj ak senghor mu dé goré ñu nan dañ ko ray ak dañ ko pendre xam nga lolu figure politique la serigne dakar yu fi jaar ibrahima diop youssoufa yaangi dégg touram rue monsieur diop yaangi dégg touram han massamba ki imam amad diagne daire yaangi dégg touram han amad diagne daire ndess mam pedro diop yaangi dégg touram han borom ziaru louga bi cierna muntaga daha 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 tal mom fi len ko sulo 96 la bam abdou ne def ko gent ne ko nane ma yobou sama deuk transporter ko tombam mi ngi fofu jour jusqu'a present pour symbole yayu muntaga tal ma nga fa teud sama mam makar diop ma nga fa teud quelqu'un comme stade assane diouf bi ñu tuddu ma nga fa teud ibamar diop mi ngi fa teud ak comme par exemple ancien combattant il y a 186 yu daanu guerre algérie bi en 1959 ni ko fa teud donc mën na la ko teglel nonou teglel lako machallah il y a même au temps des colons l'interprète du gouverneur fonction vous fort la won un certain malamine tandian kilifa la mi ngi fofu teud mo dan interprète au gouverneur de la AEF am bob da ngay jang pour meuna tek olof ak français lo fonction bu fort la won voilà mustapha lo borom ciowal senghor ba anamu elage mo bousso tiam voilà mo bousso tiam wa papa habib tiam wa mustapha lo nak yang fay fatli wa mustapha lo ak senghor oui ma nga fa teud ak nak legui nak ñañu biñuy défar grande mosquée biñ ko raser ñañu toxal dafa am tox tombe yo xamantene intact lolu degna histoire bo place ba nga fofu ño xamantene dara sikul ci ñom ñaka fofu parce que dans l'histoire de Dakar ay ponkal lañu dans l'histoire de Dakar nénañu fi chambre de commerce nek armel la won voilà fi grande mosquée nek armel la won dañu dañ leena toxal fi dañ leena toxal parce que biñuy raser di fofu am ño xamantene intact sama papa nena percal liñ leen sangé won sax tache amu ci ni len denj fofu donc ñu bëré nga fa motax nak si tu veux retracer l'histoire du Sénégal mi ci cimetière yoy té man li tax mo fonk cimetière dama dem ba France Panthéon dôme des invalides fofu Napoléon Bonaparte mo nek ci bi té da ngay fay pour dugg nga demati ci Assane de Bosqueba bu gis nga da ngay dugg ci yar en tant que roi légui nak suñu mag ñoy ñu daan dégg bo ñëwé fi war nga leen mëna dem ziaré ji bu la nexé sax ñu def ko payant sax parce que histoire da nga nan dir sax diw nu mu tollu wot mi ngi ni teud donc lolu amna lu muy def ci nit bo démé ba makka da nga dem ohot lutax ñu dem ohot fa la hamza dess hamza di jaay yonenti fa la dess ak 70 personnes yo xamantene ci kulu ziar bi la bok te yonenti bi daf ko daan def motax ayu yonenti bi da daan and ak nit ñi dem ziaré ji ñooñu baqiya bo fa démé man dem na makka ci tax ma am chance ligue dafa teuju mais dama and ak rob dugg ci bir bo dugg ci bir ñi amna ay nit di sol blouse ñi ki taxaw ay vigile bañ nañ sax xul topati fofu da ndax sénégalais dañu ëppal ak africain nga xamne luñu gis rek laal ko mais ay kilifa fa teud ay doomu yonent bi soxna yonent bi yépp ñaar rek fa teudul khadija ak maymuna imam malik ñu top ñun ngir imam malik ñun tidiane ma nga fa teud ousmane bi nga xamantene yonent bi neena bu dé lampe amna aljana may doon lampam ma nga fa teud ñi demone xexi badar yépp ba gagné
ñepp gi fofu teut d'accord wa légui nak ñun nak suñu mag ñi nek fi ñu bëgg leena bayyi abandonner leen Abdoulaye Sadji écrivait ay ponkat rek man lycée Abdoulaye Sadji la jangé teungëj hein man lycée Abdoulaye Sadji gi fofu ak Jaraaf Ali Koudoundo école Pay gi fofu teud Jaraaf Farba Pay gi fofu teud mom kay xamna ni mom amna ben ki mom ci envoyé won mom nekul am solo wol li dama jété étonné quoi vraiment machallah figure yoy nak gi fi rek xalé dañ leen wara xam vraiment war nañ leen xam quoi vraiment war nañ leen xam légui do bëggoon rek justement parce que temps bi dess bari wul waaw hein nga ñëw ci def sa appel wa programme bi waaw mais également le message que bu nga wara lancer ko lancer à l'endroit des sénégalais waaw des jeunes parce que réew mi waxtu wi yeguna xam nga inshallah c'est possible ñu duggal élément bi nga xamné le grand serigne de Dakar sunu mam waxon nako ci ay jamono te mo melni tay sax lako wax machallah mais nga ñëw ci élément yoy la taw yu ñëw ci élément bi waaw xam nga repère dafa bax ci aduna rek tay bo dé sét xëccio bi kërti bi buñ la né Lamine Gueye gi fofu teut Lamine Gueye lim fi deful ci aduna buñ la né Bless Diagne gi fofu teut kon xam nga né li yépp la vie se résume après rek ci ben pax donc ku mu jabu rafetal ko ku jabu oyofal ko tay ñoñu fa teud ñoo indi immeuble yi ñoñu fa teud ñoo indi indépendance ñoñu fa teud ñoo indi xéxal derbi ñoo dindi esclavage ñoñu fa teud ñoo jox valeur tay nak bo dé sét xëccio bi kërti bi yépp alal kessa la té ñoo ñu liñ fi bayyi mo ëpp lepp ndax ñu fi bayyi titre bayyi fi valeur bayyi fi ay honneur bayyi fi ay distinction kon nak man en tant que jeune ma ngi ñaan sama morom jeune yi ñu xamné aduna yamul ci ben fat té dara histoire safara du ko bind safara du ko bind histoire xel bu dala koy bind téyé koy bind xam xama koy bind yara koy bind ak nak kom nak dafa bok ci aduna jeunesse bi tamit son nañu ak jamm ak kom tam da ci bax mang koy ñaanal jeunesse bi sama wote bi nak mang ngi wo senegal yep ndax ku ne am nga fa mam lo xamanteni ñi ko ubbi won depuis 1910 ñi ngi naan 9 tej ko 74 xam nga ne bobu ñep am nañ fi mam te liko gëna waral dafa tomber won ak peste après peste bi comme corona bi ni nit ñi faible degi bari motax mag ju bari ñi ngi fofu mu tomber won ak hôpital dantek hôpital indigène bi nek fi transporter neuf de deuk ak deuk sax amul donc kep ay imam bakel ak cherif cheikh tourat ak ay doutou seigne touba ñepp ngi fi ba ci ki daan jotale seigne touba mi ngi fofu dañ doon faju ci ku fi dess ñu denc la fi kon ñepp ngi fi fofa rami gis na fa mamam amna ku tu sant fofa nako fa dekk te xam da na mamam la ma jere ñepp waaw wote bi daal moy ñepp nañ ñew bay parce que lu ñepp bokku la ñepp nañ ñew ñaan seen soxla fofu ndax fofu mu teyé senegal ndax seen traay bobu ci boru geej dara du ko yengal nak fiñ tole nak tawli bari na de waye sen travail bobu mak ñooñu kenn du ko déranger ku ko nara déranger amna ku ma ci ne secret nga fa de bëgg na ñëw fa ku ko nara déranger di nga am problème de motax lepp lu ñuy wax nit rek nañ ko wut ci tay lepp lu ñuy laaj nañ ko laaj ci tay politiciens yi nak ñi ngi leen di ñaanal yalla jubolé leen ñom ñëpp rek ndax li ñu bëgg may défar Sénégal yalla ñu yalla jubolé leen ñëpp ndax mo suñu intérêt ñom ñëpp réew tamit ku koy jël yalla ñu ko jël ci jamm ndax boko jëlé ci doom dina metti pour saxal boko jëlé ci ti ray ay nit dina metti pour taxawal ko ndax da nga fa dul gis sax ñeppay daw dem sen yoon vraiment mais jërëjëf ñu lay gërëm bu baax baax parce que secret bi mom nenañ lu toll manam gën nga néw juroom ñaari ponkal way juroom ñaar ay gën nga néw tedd nañ fa donc machallah lolu lo am solo la ko benn papi bu wuddu Ousmane Diouf ba pat di len dem ziar mom lu mu daan wax day am way jërëjëf Diallo ñu lay gërëm bu baax baax rafet lu taxaway bi dina ñaan suñu mom defal la jamm ak tawfik Bachir merci yaan jërëjëf merci beaucoup gërëm nañ leen bu baax mbokk yi gërëm également équipe de production bi ñu andal ci émission bi ñëm ñëp ñu leen di sant bu baax ci taxaway bi ñu amé jox leen ko rendez-vous inshallah benen vendredi ak benen émission jërë ngeen jëf ñu faan ci jamm.